اغفر لأمته وارحم بأمته واستر لا واجبرنا عربيا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ñu ngi sant buur bi mi nga xam ni moom méngoo mbiru jullit yëpp di jullit ci yonente bi alayhi salaam moom mi nga xam ne mooy suñu roykaay ci diine islam. maa ngi gërëm mboolem ñi nga xam ne dañu yëngatu ci wàllu jumaayu Daaru Alpha ak gàmmu gi ak léeguy Serigne Alhaji Serigne Jibril Thiombane mooy li nga xam ni moom la bëgg ci ginnaaw ay magam bu mu toogee ci xalifa bi mooy jàppante ànd nekk benn jullit yëpp. li yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax ni al muslim aqul muslim julli yëpp nañ nekk benn ñaari loxoy kajoor day weesuloo mooy ni réew mi ci lañu bokk wax dëgg yàlla ñu ngi gërëm ki nga xam ne mooy borom réew mi gàmm gi yegg na foo xam ne ni lii daaw fu woon am surtout suñu président comité bi mooy Maguette Ndiaye def na ci jéego yu am solo. buñ jógee ci gërëm mëgey ak président ñu ngi gërëm suñu kilifa di suñu baay di Mame Mor Thiombane moom mi nga xam ne moom lañ jox problème mu organiser liggéey bi wax dëgg yàlla depuis fukki fan ak juróom nga nii amul bis boo xam ne jokko woon ci téléphone wala mu taal otom ñëw xool liggéey bi ba weer bi bu mu desee 10 jours lañ tàmbali burdu nduttu yëpp bàyyi seen soxla ñëw ci jàkka ji ku gis jàkka ji xam ne jàkka ji laaj na defaraat ku gis jàkka ji xam ne jàkka ji war niru mboolem jàkk yëpp parce que dunduk Serigne Alpha radiyallahu taala anhu dañ koy xaw a comparé ak dunduk yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam donte sax moom du yonente ab mbindeef la bu yàlla yónni wala benn jaam la boo xam ne bu ma génnee ci jamono fekk na góor yàlla yëpp daw nañu ba ñëw waaye boo seetee jamonoom la mu daan woote nit ñi neex dafa bind na akay parce que defar doomu aadama moo gën a rëy defar téere day jàngale day digle sangu waaye du sangu waaye sëñ Alpha radiyallahu taala anhu daan na jënd pakatu lañset mu xëy di tuubal di wat balaa jënd soo dina am lu ma téeméeri personne te ku mu tuubal dalay yendaloo ci kër gi ñu jàngal la ba nga mokkal fatiha nga xàmmee qul a'uuzu bi rabbil falaq wala qul a'uuzu bi rabbin naas nga mën a tari loolu mu yàkkamti profité pour diina ji waaw gaaw a développé mu yóbbu la benn dëkk mu joxe la pour nga joxe jàkka ja nga nekk fi itam yor nit ñi foofu jiite leen ci wàllu islam ci biir loolu sëñ Alpha bu demee ba yàgg am na dëkk ba ku mu war a jël mu dugal ko ci islam yóbbu ko daaram ca Colobane Thiombane mu jàngaloo ko alquran ba kooku bu demee ba xaw a raw ke mu yebaloon te faati ak Ixlaas la mokkaloon mu woo kooku ba mu ñëw mu ni kii moo la raw alwa jëleel jàkka ji nga delloo ko te nga dem gëstu ji waat wala ngeen bokk daaje muy joxe wirda di tuuble di dugal ci islam mu ñëw sanc Daaru Alpha jàkk ji ne bi ñu ko sancee léegi at yi moom mag takkuma fi ma toll fi may wax ak yow nii waaye lépp lu ñuy waay mën a dimbale nañ ñu dimbale ci jàkk ji président Macky Sall bu fekkee mën naa digg kàddu yi ñu ngi koy dagaan la mu def ci kër kilifa diine yëpp gis nañ ko gërëm nañ ko sant nañ ko waccul kilifa diine mbooleem koy doomi soxna ndegem gis nga Macky Sall lu mu liggéey ci réew mi état bi jóg lu mu def ci réew mi ñun borom xam-xam yi yëg nañu lu diine manqué woon ci réew Macky Sall def na ko ñun nag lañ koy dagaanal mooy courant am nañ ko am nañu tëli bii jógee ko daara fi may taxaw ne jàkkaarloog jëm Tivaouane ñu ngi ko koy dagaan dunduk Serigne Malick 2013 ba nu mu faatu 2015 mu ngi doon demande tëli boobu dagg nga nii war a am courant amu ko dagg nga ni war a am robinet sociaux yi bras sociaux yi amu ko ci laan bayti ba balaa nga yeggal li xaar yooyu yëpp soxla nañ ko waaye jumaa ji